من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد برائي بارك إمام شيخ إبراهيم فال السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi taamu saa su ne di teewlu seen émission Jazboul Mouride fii si Lamp Fall ñu ngi am mbégte di leen nuyuwaat ci waxtu wi talaata bu jot di tàmbale si ziar yi Cheikh Mouhamadul Mountakha Cheikh Mouhamadul Bachir di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te man de ko wër moom mi toog jotaay ku Serigne Touba Khadim Rasoul di ziar Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi loolu te man de ko wër di ziar sunu yaakaar tey ëllëg Serigne Cheikh Ngunda Fall di ñaan sunu borom kattanal ko ba li mu namm ci liggéeyu maam ju tedd ji mu defee ko lu kawe njortam te ànd ak mbokki taalibe yi di am mbégte kon mbokk yi dellu si waat ànd ak sunu jëwriñ Serigne Mamour Ndaw Baye Fall ni ngeen ko tàmmee moom it saa su ne ci talaata yi si waxtu wi waaye lu ko jiitu ci rajo bi si bëccëg bi ci waxtaan wu am solo woowu di ñaan maam Cheikh Ibrahima Fall kattanal ko si barkeb Baye Cheikh Ndaw waaye am mbégte it kon niñ koy defee saa su ne ci liggéey bu tedd bii nga xamante ni sunu borom dogal na ni ñu ngi ko ànd ak waa daayira Jazboul Mouride bi nga xamante ni moo dajale setaatu maam Cheikh Ibrahima Fall yi si njiitalu Serigne Modou Fall am di Yacine di ko ziar bu baax a baax ak Serigne Khadim Fall ak Serigne Bassirou Fall ak mboolem waa daayira bi ñëpp rek suñu leen tuddee ñu yóbbaale ñi si des si liggéey bu rëy bi nga xamante ni ñu ngi koy defal seen maam Cheikh Ibrahima Fall. xam ngeen liggéey boobu bokk na si daara ju mag ji nga xamante ni sëmb nañ ko ca Touba Jannatul Mahwa ñu gën ko xam ca Baye Fall ga daara joojee nga xamante ni ba muy tàmbaleeg léegi mbokki taalibe yi ñu ngi bawoo fu ne di si jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall ba daara jooju suñu borom dogal tey mu tàmbale liggéey bu rëy woowu di jàngale alquranul karim incha allah dinañ ko yaatal ànd seeg nag ñenn ñi nga xamante ni ay mbokki taalibe yu passeefu lañ xam liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bii tax. ñii jóge Mboro ñii jóge Mbour ñii jóge Thiès ñoom sofu ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi si ànd ak waa Jazboul Mouride Serigne Mamour ki leen fi teewal nag mbooloo lañ waaye ñi leen teewal si plateau bi di Serigne El Hadji Diop ak Serigne Abdoulaye Diallo incha allah buñ la joxee Serigne Mamour nga nuyoog mbokki taalibe bi ba noppi incha allah ñu dalal gan yi mën a waxtaanee liggéey bu rëy woowu nag nga xamante ni ñu ngi ko ànd ak waa daayira Jazboul Mouride Serigne Mamour salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ Alioune Badara auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin bismillahi rahmaani rahim maa balaayi wa maa amradi wa biridaat alxaaluli amradi on sira xalxa wa rasa wa jinna wa saytaane wa balaay mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki ñu topp fii seen télévision Lamp Fall ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonentam bu tedd ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom doolu ko fa yàggal te wéral ko ba lépp lu mu naar ngir liggéeyal ko Serigne Touba yàlla na ko yeggale ba sumb leneen tañ ànd ko ak moom di ko ñaanal baax Serigne Cheikh Jëmb Fall di fi wutu tey maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan suñu borom doolu ko fa yàggal te wéral ko ba yéeneem ak pas-pasam ci liggéeyal maam lépp yàlla na ko yeggale ba sumb leneen tañ ànd ko ak moom di ko ñaan mboolem sëti Serigne Touba yëpp ak mboolem Cheikh Serigne Touba yëpp ak mboolem taalibe yëpp di ñaan ci barkeb jotaay bi liñ ci topp yàlla na ci daje ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall di ziar bu baax mbokk yi nga xam ne saa bu talaata jotee ci waxtu bi ni nga koy waxee saa su nekk xam nga télévision Lamp Fall moom yéenam jëpp mooy feeñal liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax ni nga ko waxee ci rajo bi 10h ba midi ñu ci ànd ak mbokki taalibe yi ci rajo bi ci 100.7 fii waaye di ci waxtaane Cheikh Ibrahima Fall ak dundam ak ay jaar-jaaram waaye tamit bu ñu egsee ba waxtu wi nga xam ne fukki waxtu maanaam ñaar 21h45 tegal tuuti rek incha allah ñu tàmbali jotaay bi nga xam ne Jazboul Mouride ci télévision bi waxtaane ci maam Cheikh Ibrahima Fall waaye jaar-jaaram ak ni ñuy mën a toppee ci moom ngir xeeñtu li nga xam ni ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim teg na ko ci loxoom lépp rek muy tàmbalee ci Serigne bi yem ci Serigne bi feeñal liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall ndax ci pas-pasub Cheikh Ibrahima Fall ci la ñu mën a jaare am dara ji Serigne Touba Cheikhul Khadim loolu tax ba tey ji nag ñu dellusiwaat ci jotaay bi dalal ci nag waa daayira Jazboul Mouride ñi nga xam ne tey daayira Jazboul Mouride di setaat yi maam Cheikh Ibrahima Fall ni nga ko waxee ndax kenn ku ne ci ñoom rek sa maam Cheikh Ibrahima Fall ko meññi moo xam ci góor moo xam ci jigéen ñu àndandoon ak ñoom ñëpp dajaloo def benn say ngir fa seen liggéeyal seen maam waaye téye nag ci seen loxo li fi seen maam bàyyi te mooy liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim ci loolu nag xam nga ñu amoon ndigal ci ku tedd ki sëñ Cheikh Jëmb muy ay
terrain yoo xam ne da leen ko joxoon xalaatuñ ci leen lu may daara ngir fas yéene cee jàngal ndaw ñi ak yar leen wane ne kon Cheikh Ibra Fall foofu rek la tegoon tànkam ñu sumb ko nag boobaak léegi xam nga daara ciy dox am nay at waaye tamit ñi nga xamante ne bii sa borom dogal na ñu ay murit yu nekk fee ca Thiès te xam nga sëñ Aliou Badara Thiès Cheikh Ibra ko moom nga ma waxoon ne kees gi sama kees li ne ci biir lépp maa ko moom te firnde li mooy la ñu sëñ Moussa Ka wax ca taarix ba leeram gi sar ba ak si Thiès ku ñëw mu duy la ba nga fees luy nit ku ñuul ak nit ku weex ñëpp nga bawoo fa ngaay mexe nga xam ne fenn fu nekk la ndaw daan bàyyi ko di ñëw di fekk fii maam Cheikh Ibrahima Fall ca kanam tuuti danañ ci gën a indi ay yaatal incha allah dañ doon nuyoo rek waaye wane na tey daal daayira bi ñoo ñëw muy daayira Jazbul Murid bi féete Thiès mën nañu tudd daayira Jazbul Murid ndax ci biir daayira Jazbul Murid lañ soso te mooy sëtaati maam Cheikh Ibrahima Fall yi waaye ñu ay jàmbaar yoo xam ne dañ ne kat comme ñi ñoo laxasaay du liggéeyal seen maam Cheikh Ibrahima Fall te su leen neexoon dallu nag noppalu ndax seen maam liggéeyal na leen lépp waaye comme ñoom ñoo takk seen digg ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ ñu ne dañuy takk suñu digg ànd ak ñoom ñiy bàyyi ko Mboora ñii bàyyi ko ca biir Mboora ca fa ñuy wax Daaru Xudóos ñii bàyyi ko Thiès ñii bàyyi ko Mbuur fenn fu ci nekk ndaw bàyyi ko fa ñu ngi ni toog kenn ku ne am nga ñoo fi teewal ñu fas yéene jàpp ci liggéeyu daara jooju di fa yóbbu seen i addi lim bañ fa yóbbu min nañ ci làmmiñu sëñ Modou Fall ak ñu mel ni ñoom di jëwrin ñu ne lañ fay indi ci lim daanaka du bàyyi ko feneen waaye seen pas-pas a tax nag ndax ku leen xool xam ne bariwuñ lool waaye nag li ñuy wax pas-pas bi rek la xol yi la Cheikh Ibrahima Fall soxla te seen xol jox nañ ko maam Cheikh Ibrahima Fall di leen jaajëfal baax a baax signal sëñ Mamour nañ ko yaatal léegi incha allah bu soob yàlla jërëjëf si dugg si bu am solo boobu ginnaaw bi ñu joxee Serigne Abdoulaye Diallo mu nuyu mbokk yi sëñ Abdoulaye bu ko defee ñu ñëw si Serigne Alaaji Diop incha allah bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum mbokk taalibe yi ñu ngi nuyu xalifa général des mourides sëñ Mountakha Bassirou di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak sëñ Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak sëñ Modou Fall mu sëñ Amdi Yaasin ak sëñ Modou Fall mu sëñ Siidi nga xamante ne moo nekk Thiès jiite ñun ñi nga xamante ne ay soppee maam Cheikh Ibra lañ waaw ñun nag dañoo boole daayira yu bare bari yu nekk Thiès ci tegu bëgg maam Cheikh Ibra gis daara ji xemmem ko ànd kook sëti maam Cheikh yi di ko def adda yi ji ñuy soññe nag nii la taxawee dañoo wax ne moom ku am ak kóllëreel ak Sëñ Fall maam Cheikh Ibra moo tax toujours suñu mësaan a jógee ci màggalu Sëñ Fall addee maam Cheikh Ibra ji day dem ca daara ja bu ñu jógee tamit màggalu Sëñ Tuubaa addee ji tamit day dem ca daara yi maam Cheikh Ibra noonu lay doxe Baye Mamour mi xam na ci lu bare bare jëwriñ ji toog sama wet nag El Hadj Mboro la tudd moom moo féetee Daaru Xuddoos moom tamit dana soññe ci liggéey bu baax a baax jërëjëfati jërëjëf suñu jox ko kàddu yi kon moom sëñ Alaaji Diop mu ngi lay siyaar bu baax a baax di la dalal jàmm si daara Jazbul Murid mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah bila asan wala jaman wala xarar wala xidna wala baran wala daral barkam sëñ Cheikh Fall Baye Góor sëñ Ibrahima Fall mbokk taalibe yi ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen siyaar bu baax te di jégalu bu baax a baax a baax jëlee ci nuyu ak siyaar bi nag Mouhamadul Mountakha nga xam ne moo fi teewal sëriñ bi ak sëriñ Cheikh Jëmb Fall saa bu nuyee kilifa yi tedd yi jox leen seen wàccuwaay bàyyi woon kulluhum ak kulluhaa kon mbokk taalibe yi ñoo ngi leen nuyu leen siyaar bu baax di wala gaa wàcc suñu kàddu foofu ba ci kanam incha allah. jërëjëf incha allah dinañ ñëw ak mbokk yi nga xamante ni ñu ngi leen di seen sànq si écran bi di mbokk yi taalibe yi nga xamante ni ñoom la ñu àndal ku si nekk nag wecci mbooloo sëñ Mamour ni nga ko waxee si liggéey bu rëy bi nga xamante ni ak liggéeyu ko jaayante la jëm nag si daaray alxuraanu karim ñu koy jëfal kan maam Cheikh Ibrahima Fall seen maam ndax seen pas-pas ak seen yéene mooy lépp lu fi Cheikh Ibrahima Fall bàyyi woon rek ñuy wéy saa su ne di dox di jëm ca loolee ndax xam nañ ne amuñu ci àddina len lu dul Cheikh Ibra yaakaaruñ len lu dul Cheikh Ibra Fall gëmuñu kenn ku dul Cheikh Ibra Fall seen maam leen fi bàyyi te saa su ne di yëkkati mbiram ak di ko doxal mooy seen gëm-gëm ci loolu la ñuy dox moo sabab seen daje yi ñuy daje saa su nekk ci moo xam la 5 bu jot moo xam la 10 bu jot yooyu yëpp rek liñ ci jublu mooy gën a liñ bokk te mënuñu koo séddoo mooy naka lañ koy gën a mën a sàmmaate naka lañ koy gën a mën a téyewaat naka lañ koy gën a mën a fonkewaat maanaam jàpp ci ba yebbu ko fa mu jëm ndax Cheikh Ibra dafa waxoon ne góor jàpp ci góor góor jàpp ci góor góor jàpp ci yàlla loolu la yoon wi di doxee nga xam te ne bi Cheikh Ibra xam na ne yoon wi sax ku jàpp mu dem ku jàpp mu dem dafa waxoon ne te ngeen cee jàpp mu mel ni yéen a koy doxal ngeen de sa sag bi daana doom yoon wi kat yoon wi yokk la te bu yokkoon jiñ leen ko ndax saa su dee nga dégg koo xam dañ naan bu du woon ak mooma nangam du am wala diw moo def nangam ci yoon wi diw de joxe na milliard diw de defar na nangam defar na hôpital defar na forage defar na nangam Cheikh Ibra nee na
bu yokkoo ñu jiñ leen ko ndax yoon wi day yokk loolu nag mooy doxinu daayira Jazbul Murid ak mbooleem ku ñu woo ci liggéey bi ngir bëgg nga jàpp ci ni ma la ko waxee rek bi nga xam ne yàlla dogal na sos nañ mbooloo moomu nga xam ne tudde ko Jazbul Murid te mooy comme jotaay bi tey lépp rek di woo Jazbul Murid loo xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko def maanaam ci di ñu taarix nettali lépp rek ngir gindi ak a tegaat nit ñi ci aw yoon ngir ñu xam ne li ñuy yóotu faaw ñu jot ci te mooy li fi Serigne Touba Cheikhul Khadim jàngale woon waaye tamit ñu wëlbatikuwaat nag ànd ñoom ñëpp ci da ko tàmbalee ci kër Cheikh Mourou Moussa Fall ba ci kër Ngunda Sa Bigué ma nga xam ne moom lañ mujj a xam ci doomi Cheikh Ibra yi waaye tàmbalee ci kër Soxna Fat Fall Cheikh ni nga ko waxee léegi rek ndax mooy taawu Cheikh Ibra Fall te kaamilu Alxuraan la ko Serigne Touba cane mooy can ga lañ ko mayee danaa ci dikk tey kenn rek mën naa ko cité tudd ko ci njaboot googu muy sëñ Galas Ndiaye sëñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne sëñ Mour Ndiaye Fat Fall de doomi soxna Fat Fall ak sëñ Mor Ndiaye jullit mooy bàyyam sëñ Mour Ndiaye Fat Fall moomee moo yoroon soxna maam say taw si Aliou Fall Mboor am ca moom Serigne Galas Ndiaye moomu tey mi ngi ci biir daayira Jazbul Murid bokk ci kilifa yi jiite daayira bi sëñ Galas ñu ngi koy ziar bu baax a baax waaye tamit ñëw ba ci kër sëñ Ngunda Sa Bigué muy njabootu sëñ Cheikh Ngunda ak ñëpp ci biir liggéey bi tàmbalee ci tamit ba ci njabootu soxna Maam Oumy Fall bawuñu kenn kon dañoo lëkkale mboolem rek ñi nga xam ne dañoo ndeyu ci Cheikh Ibra wala ñu bàyyu ci mooy ñu am seeni bàyyi ñoo ci bokk wala seeni wajur wu jigéen ñoo ci bokk ñu lëkkale waaye tamit dem ci ñi nga xam ni itam Cheikh Ibra Fall ku mas a tudd yonent bi tudd saxaaba yi ku tudd sëñ Touba tudd ñam àndaloon waaye ku tudd Cheikh Ibra Fall tudd ñam àndaloon ndax mënuñoo ñàkk ndax jur ba fi la Cheikh Ibra waxoon ak gërëm ba fi kiñ jur ba fi war naa fexe ba déggoo kiñ gërëm ba fi kiñ gërëm ba fi it war naa fexe ba dégg kuñ jur ba fi ñu daal di wëlbatikuwaat nag tànn ñi nga xam ni ci defar ga lañ bokk seeni maam dañoo yàggoon a topp ak Cheikh Ibra Fall àndoon ak ñoom ba mën naa cee rek tudd teg sama baaraam ku ci mel ne ñoom ku ci mel ne waa sëñ Mor Dia Njar waaw ku ci mel ne sëñ Isma Dia nga xam ne ñoom ñu ngi ci biir ma ngoog ñu ngi ci biir daayira bi di ci yëngu bu baax a baax a baax a baax waaye ku ci mel ne njabootu sëñ Modou Kane Siin daanaka boo tuddee du jeex ñoom ñëpp nag àndandoo ñuy defar gi àndandoog nag daayira Jazbul Murid muy sëtti maam Cheikh Ibrahima Fall yi xam ne fu seen maam masa teg a tànkam Cheikh Ibrahima Fall mag ñi dar nañ ko ca Gànjool moo xam ña joxe seen bopp moo xam njare yam àndaloon tañ bokk maam Seynabou Ndiaye waaw ma nga groupe njëkk ba ñu dar ko noonu nag ñoom itam noonu lañu fas yéene ànd ak mboolem ñi nga xam ne seeni waajur a toppoon Cheikh Ibrahima Fall waaye tamit soppe yi comme ni ko sëñ Abdoulaye Diallo waxee léegi Cheikh Ibra da nga ko daan gis xemmem ko bëgg ko ndax li nekkoon di sëñ Touba def ci moom foo ko masaan gis bëgg ko moo tax ñëpp dañ ko daan topp daanaka mun naa leen ne Baye Fall fii ñu toll nii tey kër goo dugg rek am nay Baye Fall ci ñoo xam donte ni jébbaluñu sax ci ko sant ndax fi ñu toll nii ñëpp ñoo mbooloo ñii fi toog am na ci ñoo xam ne Mbàkke la ñuy wuyoo waaye tey mënoo leen a xàmmee ci biir kër Cheikh Ibra Fall la tax mooy Cheikh Ibra cërum ñëpp la moom ñëpp a ko bokk te lëg te dañuy wax ne maam lëg moom boo ko sànnee ceeb lay defar nga affaire am waaw te Cheikh Ibra Fall moom day koo xam ne bu wootee ñëppay ñëw ndax moom li mu yor sëñ Tuubaa dafa wax ne damaa yoroon sama yëf yaakaar ne kenn xamu ko Cheikh Ibra di fexe ba xam ko ma defee ne ku ko xam na ngay def ba mos ca doo ko xam maam Cheikh di fexe ba mos ca sëñ Tuubaa de ma defee ne ku ko mos dana neex ci yow ba doo ko yéene kenn mu rettal ma ba ñëpp dégg ma kon Cheikh Ibra moo ne ñëw leen moom moo yaatal yi yaatal googu nag moo waral ba fu waay tuddoo murit fas yéene sofu ci liggéey Cheikh Ibra Fall loolu leen ci boole ñoom ñi waa daayira Jazbul Murid nag xëcc leen ndax xam nañ ne ñi am nañ yéene ak pas-pasu ñëw fekk si leen ci liggéey bi ñoom it ñu yàkkamti ku ñu àndal liggéey ndax li Cheikh Ibra Fall yor njëriñ la te kenn ku ñu rek mën nga caa jëriñ te Cheikh Ibra nag dafa wax ne lamb ji ci sama kër lambi xol la gis nga yëf yi du sant du askan du bokk ndax bu doon looloo kon Cheikh Ibra du am dara ci sëriñ bi te foo tudd sëñ Tuubaa teg ko ca koo booleel sëñ Tuubaa photo koo ko dendeleel koo defee ne du ci nag moom laa jiital koo dendeleeg sëñ Tuubaa photo boo yàggee wër dégg ñu ne leeg sëñ bi kii kum ba mu des Cheikh Ibrahima Fall lu ko may ku ñaan ñàkk boo jëndee am Cheikh Ibrahima nee na lambi xol la lafañ bi tëdd ci kaw lalam bu ko neexee naawee ci ko ub lamb ji li ci boole ñëpp leen ci boole moo tax pas-pas bi ngeen ci wone ak pësseef bi ak dëggu gi dafa yéem ñëpp sax man dama ciy waxtaan ak sëñ Modou Fall monsieur Mdi Yacine di ci waxtaan ak mboolem njaboot gépp saa bu nekk buñ gàddoo kees gi ñëw da nga naan ñii ñooy ñan tey liggéey bi bëri na fu mu dem foo xamante ni fu mu yegg tey gannaaw yàlla yonent bi seen jëf seen loxo waaw ndax jàmbaar ngeen ci lool te loola mboolem daayira Jazbul Murid laa koy waxal te du liggéey bu ndaw ndax saa su nekk du ngeen tàyyi saa su nekk du ngeen deltu gannaaw Cheikh Abdoulaye Diallo soo ko fekkee Thiès da ngay xam ne kii soxlawul dara ci boppam jëfi Cheikh Ibra Fall sotti képp mooy yitteem waaye nag foofu la Cheikh Ibra tegoon tànkam moo tax ku xeeñtu yoon wi loolu nag mooy daayira Jazbul Murid pour rek ma tënk rek ndax ko am gëntaraan yi waaye wax ne kon daayira Jazbul Murid li leen lëkkale mooy liggéeyal seen maam Cheikh Ibra Fall moo tax bi ñu leen joxee terrain bi nag waxoon nañ ko léegi biñu demee ba war a teg xeer wi sëñ Muntaxa moo ñëw ci bisu maam Cheikh Ibrahima Fall
mooy bis bi Cheikh Ibra Fall amee ngërëm ci Serigne Touba Cheikhul Khadim sëñ Mountakha moo ñëw ci ma nga sëñ Bassirou Fall Alxuraan di ko taxaw te ñu woote ko fii ci Touba ci ndigal Cheikh Amadou Lamine Bara lañ ko jëlee Tiwaawan indi ko Touba sëñ Mountakha ci bis boobu lañ teg xeer wi moo ñëw tegal boppam xeer wi yëkkati fa kaddu yu am solo ci teewaayu sëñ Cheikh Jëmm Fall ñu daal di tàmbali liggéey boobaak léegi taxawul àjjuma ju jot ña nga cee xëy daayira maçon yi mooleur yi daayira ba ci sax waa ñi yor benn yi nga xam ne ñooy tibbi suuf ba ci ferrailleurs yi carreleurs yi ñëpp dañoo am yéene bi réew mi ak bitim réew nag mën nañ ci cité ñu bëri ba ci fii ci Ndakaaru ñoo xam ne tey jël nañ seen ñaq ba tey def ci ñu bëri ñoo xamante ni bii yéene ju ne am nañ ko ci biir liggéey bi suñ sañoon tey suba mu sotti waaye nag daayira Jazbul Murid mosu ñoo teggi seen tànk saa su nekk di ci woote di woo mboolem kuñ bokkal yoon wi ndax xam nañ ne li ñuy def Cheikh Ibra lañ koy defal te maam Cheikh dafa waxoon sama maam ne ko fa ñuy fay liggéeyal sëñ Bamba ko fa taxaw maa lay fay ëllëg mbaa doo fay kon lépp lu Cheikh Ibra Fall woote kenn kuy wuyoo yoon wi ku nekk war nga caa jeel sa doole waroo caa sax di barkeelu ndax barkeelu loo bokkul la da nga caa war a taq rép sonn loolu nag mooy li nga xamante ni bii mooy taxawaay daayira Jazbul Murid saa su nekk ñu teg si seen tànk xam naa sëñ waaw jërëjëf sëñ Mamour di dugg si bu am solo ni mu ko waxee noonu képp la tey jii nga gis ñi ak seen pas-pas bu rëy sëñ Ablaye Diallo sëñ Alaaji Diop ak mboolem mbokk yi ñaandal jóge si barab yi faram fàcc ko ni ñu ko waxee xam naa nañ ko ñoom leeral sax ndax ñu ngi wax naan am na kees yu bëri ñu taxawal kees ku nekk ak ki ñu ko cërale si waa kër Sëñ Tuubaa te loolu yëpp day wane ne rek ñoom ñëpp maanaam Cheikh Ibra ni mu amee si ñoom cër njawut Sëñ Tuubaa gi ñu ngi nii di waajal màggalu Sëriñ Fallu Mbàkke gis nga ni ñu koy gisee daara ji nga xamante ni si illustration yi ab terrain nu la woon waaye tey ji suñu demee ba njàng mi tàmbali ba gis ngeen xool leen bâtiment yi nu ñu tàmbalee nii di jël forme ba njàng mi sax tàmbali si mbaar mu njëkk mi nga xamante ni ñu ko daan gisee si plan 3D bi loolu dafa fekk jàppukaay yaa ngi noonu ni ñu ko gisee dafa fekk ni kon mbooloo mii seen jëf rafet na ci loolu sëñ Alaaji Diop xam naa ni ñu bàyyi leen ko duggee foofu maanaam lu leen booleeg daayira Jazbul Murid ba seen jëf ju rëy ji tey ñu ràññee ko loolu waaw mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah Seydina Aliou li nga laaj am na solo lool te lu neex a tontu la ndax ku bëgg a dem nga ne ko kaa ngi dem yaakaar naa jàpp ndel nga yoonam ndax daara Jazbul Murid suñ ko waxee bi njëkk ci daara Jazbul mooy tarbiya ndax tarbiya moom mën naa ni gan la ci yoonu lislaam te maam Cheikh moo ko indi te lislaam ba muy wàcc li taxoon lislaam wàcc dëgg mooy tarbiya mooy nit ki mën a fexe ba am teggin digganteem ak suñu borom te loolu wàcc waaye boobu sëriñ bi amoon na ko si diggante ak suñu borom waaye nag pour mu jëfe ko diggante moo jaam ñi foofu la dese woon wara bi yent bi feeñ bi Sëñ Tuubaa di ñëw woote yoon lislaam ni man kat nekkuma koo xam ne damaa fekk lu ràpp ma yeesal ko waaye fekkuma maa indiwuma lu yees loo xam ne naan lii amu fi woon li yent indi woon teg ko laay yeesalaat waaye nag dafa ñëwoon nag ni ko indi woon yent bi feeñal ko boppam ni ko ni ngay wootee kat am na ñu la fi njëkk te doon ko def nga àggut mu ko kon nan laay wootee mu ne ko wooteel ci himma nekk boobu maama ngi ñëw bi maam ñëwee nag ci leen ne himma kat nii la waaw si leen sëñ bi xam na ko waaye mënu ko wax sunu maam ci la ñëwee nag mooy tarbiya léegi nag Jazbul Murid nag soo ko indee gis nga sëri si maam Cheikh Fall yii du ñu morom mukk te duñu masal muruk sët nag sot moo ci topp waaw sët ak sot ñooy ànd benn masque rek moo leen sopp sët sot benn baat la ñu ñooy sët yi ñu ñooy sot yi lépp lu leen naqari ñun danañ fexe ba mu dañ waaye lépp lu leen neex daan ci jëf ñu naan sëñ Moudou Fall mii de ndawam ak tawfeexam mooy ñu fexe ba daara ji mel na war a mel ma jébbal ko si Mountakha te yàlla na ko fekk waaye dina xamal ne daara ji soo gisee ñu def 25 000 yi ñu def ko maanaam jaayante sëriñ Fallou Mbacké daa ma sa wax si mënu musu jàng ni ko laajal waa kër gi sagu weer téeméer mu defar ko nii si caméra bi xam naa jaayante ak maam Cheikh Ibrahima Fall waaw lu rëy na loolu de si maam bi mu ko defee lu matu weer mu woole ko ni ko wóolu ma ñëpp ñu mu woo ñëpp mu ne ko gaal gi ibbi ko mu ibbi mu ne ko ku ne na nga wàññi la nga ci def mu wàññi ba mu jeex la ca des ëpp li gaa yi jël mu ne ko waaw li fi des ku ko moom mu ne ko man mu ne ko kon da nga doon sàcc di dugal mu ne ko waaw mu ne ko akasa lii laa bëggoon a xam kon moo indi ñu wane 25 000 yi Alaaji Jóob bu jëlee 25 000 dugal ci keesu maam Cheikh Fall ñëw laaj Ablaye Ndiaye mi jàll ba ma 100 francs su ko joxul du ko métti da nga wax jëlee moo indi bi jaayante bii
barkeel nag suñ ko waxee mooy 3300 3300 boo gisee indi ko at yi maam jaar lañ ko adapté dégg nga 25000 yi boo gisee ñu indi ko mooy juróomi soror yi parce que mooy Lamp Fall suñ tuwaa mu ne Tuubaa li habdin muridin saadixin lahu bi xidmati aw bi hubal aw hadiyaati li des nag hubbi moo fi des wala addiya waaye sopp moom kenn wurante wun ni moom def nañ ko pare waaye nag addiya moom jamono ji nekk nii addiya mooy rawale ku fi raw li ngay joxe addiya dëgg la képp ku bëgg a raw mbir maa ngi nii mbir mu sotti la waaye gis lu murid nag boo gisee ñu jël suñu jëf lëkkaloo ak ñoom dañoo gis mbir mu nu nangu la mun du laam-laamee xam nga mbir bu ñu ko nangoo yow mën naa xam mbir mu nangu boo ko ne jàkk xam ne lii lu ñu nangu la day dox te du am tànk ginnaaw te day dox moo tax ñu jël suñu jëf ñun waa Daara Xudoos Mboro ànd ak waa Kees jël suñu jëf sof ko ci waa Daara jël suñu murit fa si ni ko waa ànd ak nag képp ku ñu ko suñu borom booleel waaye suñu Aliou Badara Ndim li ñu la bëgg xamal mooy gis nga liggéey bii nga xam ne dañ ko ànd ak maam Cheikh Fall ak ku ma dëgg suñu kàddu benn yitte dong lañ am benn yitte képp lañ am mooy addee juñ te def ngir jëmi sëriñ bi képp du leneen loolu képp la ñuy woote mu leneen nag dafa am fu ñu sëriñ bi fekkoon nag jëlee ñu fa ni kaay leen liggéeyal ma moo indi lii rek kon tamit liggéey boobu nag dañoo bëgg yomal xam ñëpp jariñ ci am na ñoo xam ne danañ joo seen kanam bay gis seen addiya am ñoo xam ne danañ kaf ak ñoom ba gis seen addiya dégg nga am ñoo xam ne danañ nax ba gis seen addiya xam nga ci jublu ngir jariñ leen ndax njariñ kat suñu Aliou njariñ dëgg mooy jëriñ nit te boo ko woon ko maa muy la déedéet. di dégg nañ Baye Cheikh xanaa. waaw. dégg nañ maa Baye ngi yemandi foofu xam naa ne. dañuy dimbali. jërëjëf sëñ dañuy dimbali. sëñ El Hadj. kàddu yi ni mu dugg see am na solo lool. sëñ Ablaye. kon liggéey baa ngi nii rek. waaw maanaam liggéey sëñ Tuubaa moom. ndax léegi rek laataa ñoo tàmbali liggéey bi. gis nga ni sëñ Jili Abdou Khadir Samb ñu ngi koy ziar bu baax a baax. ànd ak soxna maam Jaare Cissé. wuy si woon Baye Ibrahima Thioune Madior. si kon soññee bi nga xam ñu ngi koy def boobu ba léegi si liggéeyu université bi. bu Touba bi. nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mountakha mu Cheikh Mouhamadou Bachir woote na ko di ñaan suñu borom mu àggale ko te naal yeneen naal nga xamante mu ngi toll si fanweeri milliards ak juróom-ñaar di 37 milliards. boobu liggéey Masaalikul Jinaan bi mu ngi nii di dox. boo fi mu ne nii ñu ngi wax naan sotti naan du yàgg dara dinañ ko inauguré. nga gisit liggéeyu Touba bi di jumaayu Touba ji nga xamante ni moom it moo ngi dox si ñaari soreer yi Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké yàlla na suñu borom dolli gërëm nga xamante ni kon sëñ Mamour chantier yëpp gis nga démb lañ jógee si dëkk bu sell ba di Touba wala barki démb si dimanche gi njabootu Cheikh Modou Abdoulahi Fall Ndar ñaan suñu borom dolli ngërëmam doon jébbale si njiitalu Serigne Cheikh Bintou Fall ak mbooleem njabootuk Serigne Mokhtar Fall gi di ziar bu baax Serigne Talla Ablaye mbooleem njabootuk Serigne Abdoulahi Fall Ndar gi di ziar bu baax a baax Serigne Mokhtar Fall mu Serigne Abdoulahi Fall Ndar di ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Bintou Fall si taxawaay bu am solo yi Serigne Fallou Baye ak mbooleem njaboot gi Serigne Modou Anta ak mbooleem njaboot gi rek maanaam dem jébbale ko si kanamu Cheikh Sidi Sëñ Muntaxa Mbàkke liggéey boobu nga xam ne kër mag moom la woon yi ñu fa daan yeesal ak yeneen yi ñu fa dolli nga xamante ne kon yoonu murit gépp chantier la jamono ji xam nga ni Mbàkke Kajoor Sëriñ Babacar Mbow mu ngi fa ak mboolem njaboot gi di liggéey bu rëy boobee kër maam Cheikh Ibrahima Fall sa Mbàkke Kajoor kon yoon wi moom lépp chantier la waaye sëñ Mamour nga wax sànk lu am solo mooy buñ si jëfee dina sotti buñ si jëful dina sotti kon nañ si jëf mu mel ni nuna ñu dese sag bi lu am solo la di nga si ñëwaat léegi sëñ Ablaye kon liggéey baa ngi nii yéen moom daa mel ni dégg ngeen bu baax a baax sëriñ bi macha allah waaw dégg nañ ko ci ndimbalug maam Cheikh Ibra ci lañ am loolu parce que boo mel ne jëwriñ ju mel ni El Hadj Mboro téléphone lañ déggante nga xam ne li kii di wax léegi féete Mboro waaw ba pare da ngaa am question boo laaj bu am solo maanaam ñi am dara ci sunu borom danañ mën a xam parce que boo nee daayira Jazbul Murid ne daayira Jaalibatu bu Mboro Daaru Xuddoos daana ko sorewul nga ne daayira Jawuru Nafis bu Thiès te nga ne Thiès mooy keesu maam Cheikh Ibra Mboro fekk ci biir Thiès addiya yi nag niñ ko sentiree ba di ko def mooy kenn ku ci ne xam nga Sëñ Fallu lu mu jaral maam Cheikh Ibra moo tax saa suñu jógee màggul Sëñ Fallu rek ngërëm Sëñ Fall danga koy am foofu mais da ngay dabu bu maam Cheikh Ibra noonu tax addiya ji demee noonu addiya ji nag toujours bu kees gi tëjee
amul benn mbindeef bu la wax ne ñun bu ñuy dem Touba xam nañ àddee nii lay toll amul ci kumpa lay ne kees gi sëñ Modou Fall mu sëñ Sidi moo koy tëj kees bu ko tëjee moo yor caabi El Hadj Mbora tamit bu tëjee keesam keneen a yor caabi ki yor kees yi du bokk ak loolu bu ñuy dem Touba amul benn mbindeef bu ne la àddee nii la toll le 29 décembre bii lañ mujjee yóbbu àddee kees gi ñu mujjee yóbbu Soxna Jaara lañ ko tuddee Soxna Jaara bi ñu ko tuddee nag dañoo jël 33 ans wu Soxna Jaara yi def ko yokk si ñetti zéro rek def ko waaw mu nekk 3300 léegi nag bi ñu demee ba ci kanam tuuti jëwriñ El Hadj Mboro mi xam ne mbir mi jaayante ko fii jële moo indi juróomi junni yi nag man ci laay soññ murit yëpp nag parce que xam nga li tax mooy jamono ju njëkk ja bi ñuy taxawal raay bi juróomi junni lañ doon laaj ñun suñu yàlla dimbale ñuy nekk soppee maam Cheikh Ibra dem ba jamono ñuy liggéeyal daara maam Cheikh Ibra nga xam ne Sëñ Tuubaa ni meloon ci alxuraan lam ko jaraloon maam Cheikh Ibra di alxuraan ci jëm boppam kon ñun soppee maam Cheikh Ibra nga xamante ni ñoo nekk Thiès nekk Mboro nekk ci àdduna bi daayira boobu boole ñun ñëpp nag daayira bi tur bi laa leen di jox tey mooy daayira fédération bëgg maam Cheikh Ibra di ko liggéey moo boole Mboro ci àdduna bi yëpp nag maanaam ñi nekk États-Unis ñëpp daayira bi bis ni ki tey moom dafa tudd fédération bëgg maam Cheikh Ibra di ko liggéey kon ñëpp nañ xam ne daara yi dañ ko liggéey mu jóg fi ñu dem fekki Sëñ Muntaxa ci liggéeyam université bi parce que li ñu bëgg Sénégal bu daara yi maam Cheikh Ibra ji pare université Sëñ Muntaxa pare di nga am murid yu concret te ëllëg bu ñu jiitee réew mi jafe-jafe yi ñu am ci xaaj bi ñuy sànq ak yooyu day féete boor ab murid mu sotti bu ko Sëñ Muntaxa defare teg ko fii ci réew mi mu jiite ko jàmm rek la ñuy am waaw kon nunu dooleewaat xam li ñu moom waaw dooleewaat parce que Sëñ Tuubaa ay taalibeem li gën a néew Afrique la ne parce que am na xonk nopp ya nga xamante ni am nañ yéen liggéeyal Sëñ Tuubaa te ci beneen fànn lañ ne mooy chinois yi foo dem ñi ngi def bis Sëñ Tuubaa léegi université bi imagineel bu demee ba mu pare ab américain nekk fële ne man de li ma yor Sëñ Tuubaa moo ma ko jox dama koy ñëw di ko delloosi fay bor ba sama maam ameloon ko te loolu day ami kon ñun ñi dañoo war a dawi ay xel fexe daara ji mu noppi yàlla na yàlla doole dimbale nag maa ngi wax ci turu jëwriñ Serigne Saliou Diouf moo fi waroon toog ci turu Sëñ Saliou Touré parce que moom moo tuddee daayira bi jëwru nafis ñaan ci ay xewal saa su ñuy liggéey daaray maam Cheikh ji dañuy dem ba ci moom ne ko am na kees ga nga xamante ne diw lañ ko tuddee kees gii nag gi ñu war a yóbbu ginnaaw màggul Sëñ Fall Sëñ Basiiru Mbàkke lañ ko tuddee mais Sëñ Basiiru defaluñ ko kees parce que moom amul màggal léppam da koo taf ci Soxna Jaar bëggoon nañ defar kees sax mais toujours dafa mel ne lu siisu ñu jëlaat kees Soxna Jaara kon moom mooy delluwaat kon kenn ku ci nekk waajalaat ñun ñu sës ci liggéey bi nag ñett la ñuy def nañ ko xam muy 3300 11000 ak 25000 parce que ñun ñoo laaj sëriñ ñett te Sëñ Tuubaa moo ne ku bëgg ñett da ngay def ñett kon ñun ñu sës ci liggéey bi tàmbalee ci man El Hadj Mboore Serigne Saliou Diouf képp ku sës liggéey bi jàppal ne yow sa addee ñett la ngay jaayanteeg maam Cheikh Ibra nag yow la concert jaay ñun moom jaayante bi El Hadj Mboore wax nii 25000 bokkuñu loolu ñun suñu addiyee la ñun mais la ngay jaayanteeg maam Cheikh Ibra maanaam 114000 wala 1 million wala 100000 loolu sa digganteeg Cheikh Ibra mais 25000 bii ñun suñu addiyee la ñun ñu sës ci liggéey bi parce que mënoo laajtee ñaar fukk yow di def ñaar fukk ni moom te bëgg payor bi maam Cheikh Ibra la mu am da koo jënd ci lu wër waxaale ni ñun ba mu yomb ñu mën a am njëg kon war na noo góorgóorlu bu baax maa ngi wàccee kàddu tey dégg sëñ Mamour tey sant bu baax wax ku ñaan ñàkk boo jëndee am waaye sëñ Mamour lii man daf maa yóbbu bu sori maanaam lii nu bind nii jaayanteeg maam Cheikh Ibrahima Fall te yoon wi di yoonu jaayante waaw sëñ Mamour loolu kéemaan dëgg la ndax sànq waaw tey xam ni yoon wi moom yoonu jëf la te Cheikh Ibra wan nañu ko moo tax ma ne sànq nii de dégg nañ Cheikh Ibra ndax sëñ Jili Abdou Khadir Samb nu ngi koy ziar sànq rek nu ngi wax naan maam Cheikh Ibrahima Fall addiyee gi daan jógee këram bu doon fukk maanaam juróom-ñeent yi lay jox ndaw mu yóbbu ko Sëñ Tuubaa mu bàyyi fa benn bi bañ naan ko kon ndekete da ngay deseel sa diggante ak Sëñ Tuubaa maanaam si tënk mu leen li may def nii de li ma si jublu mooy sama ndaw bu juyoog ndaw Sëñ Bamba ndax ndaw Sëñ Bamba kenn du ko gàntal bu ñëwee benn bi ma jox ko waaye benn bi moom guddi day fanaani kon wax dëgg yàlla mooy li nga wax sànq naan yéen a moom du fekk dara ci poche kon yoonu Sëñ Tuubaa yi
yoonu jaayante la waaye jaayante moom li ñu si wax moom mooy miiraas waaw dara du des loo ko desee waaye lépp nag fi ñu koy def mooy di dugalaat ko si liggéey Sëñ Tuubaa bi doguma la sax moom bismillah doguma la sax ci li nga wax ne juróom-ñeent yi lay joxe téye benn bi kon jàppal ne yàlla daa ameel maam Cheikh Ibra bor parce que yàlla dane fukk yu mu la jox benn bi rek laa lay laaj kon ku jox yàlla fukk dese woo dara am yàlla desel na la bor kon ñun soppee maam Cheikh Ibra yii te bëgg ko te foowul ñun Cheikh Ibra danoo jaral lu ne yàlla na yàlla dolli dimbali nag ñu man di ko defal Cheikh Ibra incha allah kon ñun bu ñu nekkee di tabax daaraam ji ñi ngi fayal yàlla bor ba mu ameel maam Cheikh Ibra kon képp ku ne ci liggéeyu daara yi maam Cheikh Ibra xamal ne loo jëfal Cheikh Ibra Fall dafa mel ni yàlla nga taxawal lool mel ni di ko fay sëñ Mamour mel na ni kon jaayante gii yaakaar naa ni mooy yoon wi xam nga sëñ Aline sëñ Ablaye ndeysaan dama ko déglu waaye déglu sëñ Raaj Diop mu xam ne dañ leen a dimbali rek sama Cheikh ne woon na kuñ dimbali nga mën loo mënu toog ndax lii ñu nekk tey da ci yëngu ak pas-pas bi ñu ci àndal ak li leen jaral day wane ne kon mbir boo ci nekkee faaw te bëgg caa jëriñu faaw nga fonk gi nag man xam naa ci dara ndax duñ denc saa su ne di ma woo sëñ Ibrahima ñu toog benn bis bu ñu jokkoowul xam naa ne kon li ñuy def lu leen ñor la lu leen yitteel la waaye li sabab nag loolu lépp mooy dañoo xam ne du tey ëllëg la xam ne ki ñu koy defal ci benn mu ci jiitu mooy bor bi lañ koy fay ndax tey lu ñu am ci sëñ Tuubaa moo ñu dimbali kon lépp lu mu woote lu ne war nañ caa fay ndax ku la dimbali ku nekk war nga ko delluwaat loola kon li ñuy defal Cheikh Ibra Fall moom daanaka bor bi la ñuy fay rek ndax ba mu gisee njariñ aki moowu ko da ko daal di bokkoo ñëpp kon nag bu ñu demee ba jamono jii delluwaat ci ñu di ko sumbal ay liggéey kenn ku ne war nga caa fay li ci des itam mooy feeñ ci ne defal sa bopp la sëñ bi kenn defalu ko dara kenn defalu ko dara loolu sëñ Moussa waxoon waa ji bañ ko ne day liggéeyal sëñ Tuubaa dañu bëgg nga ñaanal ko def na bu pertoon bàyyi waaw bu pertoon ba kon kenn ku ne sa bopp ngay defal sëñ bi kenn defalu ko dara kenn ku ne sa bopp ngay defal ñun ñëpp xam nañ ne kenn ku ne sa bopp ngay defal ndax kenn ku ne boo liggéey li dañ la koy fay te buñ la koy fay boo ci defoon benn boo sañoon def ci fukk waaw kay da nga koy xeeb waaw kay da nga koy maanaam kon loo def lu ne fi ne xeeb ko ndax ëllëg lu ñu la ci jox maanaam loo defoon la da nga ko xeeb ndax da nga naan suma sañoon kat yokk kon nag loolu moo sabab tey seen jaayante ak pas-pas bu rëy bii ngeen ci amee di ko def lépp rek xam ne yoon wi liggéey la te ku liggéey jëriñ sëñ Aline xam naa tuuti rek ñu fàttaliku fi nga xam ne surtout commencement wa sax lañ waroon a am lu ñu leeral ci jëmmam ju tedd jooju waaye li ñuy wax rek dañoo tàmbali waaye nag kenn du ko mas a fàtte ndax liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéeyal na ko lislaam liggéeyal ko way juróom wa waaye liggéeyal ko Cheikh Ibra Fall muy Serigne Dame Abdourahmane Fall Saliou waaw ndax sama xel dafa dem léegi ci maam Saasi Mbodj ndeyam la ma ci jublu mooy leeral ndeyam Cheikh Ibra ko yoroon bi yàlla dogalee Saasi Gédé la ko jur Gédé Mbodj ay buur lañ waaye dañoo jekki-jekki rek bàyyi nguur gi yëpp ñëw ci sëñ Touba ne day joxe boppam sëñ Touba ci boppam moo ko booleeg Cheikh Ibra Fall wax nañ ne ci wanagu soxna Fat Jaxate la nekkoon moom Saasi Mbodj loolu sax moo dox diggante relation bi sëñ Dame Abdourahmane Saliou amoon ak Serigne Saliou Mbacke bi loola amee nag mu nekk ci wanagu soxna Fat Jaxate Serigne bi ci boppam moo ko jox Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra dëkkoog moom wax nañ ne am na ca ñeent dunduñu am na ci ñeent ñoo xam dunduñu soxna bàjjen soxna Rawa Mbay mi wax nañ ne kañ ko dippee maam Saasi Mbodj ko am ak Cheikh Ibra Fall waaye daa dund gannaaw si bi nag ba fi Cheikh Ibra jógee la ko Serigne Saliou Fall jël am ca Serigne Dame Saliou mii tey nga xam ne moo fi wutoon Serigne Saliou Fall wàcc liggéey barki dem Serigne Dame mii nga xam ne bokkoon na ci tey Saasi maam Saasi wax nañ ne demoon na ba war a falu buur ca Chine ba wax nañ ne sax waa Chine ñëwoon nañ di ko kalaame si sëriñ bi ndax nguur gam fa bàyyi ñëw di toppee lañ xamoon démb mooy buur lu nguuru waaye wàcc ak nguur ñëw di toppee ak di ñàkk di liggéey loolu xamuñu ko woon démb waaye nag li sëñ Tuubaa yore ko gënal la mu bàyyi Chine ndax la sëñ bi waxoon ne dana fi am koo xam ne ëllëg mooy ràmm waa Chine feeñ na ci sëñ Dame Abdourahmane Saliou sama borom dogal tey mu bàyyi koo fi wuy ci Serigne Saliou Fall waajuram wa ak Cheikh Ibrahima Fall
bàyyi fi soxna bàjjen soxna Fall jëgg nga xam ne tey moo fi des ci leerug sëñ Saliou Fall ñu ngi ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te wér waaye yàlla yokk ay leeri sëñ Daam Abdourahmane Fall Saliou waaye tamit ki nga xam ne tey moo fi wutu sëñ Saliou Fall ci góor di sëñ Assane Fall moom sëñ Modou Maam Fall di ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te wér te sama borom wéral ko ki nga xam ne tey moo fi wutu sëriñ Daam Abdourahmane Saliou moom di sëriñ Fallilou Fall moom sëñ Daam Saliou Fall ñu ngi ñaan yàlla yàggal ko fi te wéral ko bu baax a baax di ko fàttali mbokki taalibe yëpp tey sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Saliou Fall ak mboolem njabootu Daaru Xafoor gépp xam nga ne bërki dem rek lañ ko doon ñaanal ci àjjuma ji foofu ci Daaru Xafoor ki nga xam ne moo fi wutu woon Serigne Saliou Fall Daaru Xafoor la yàlla dogal mu jiitu ji tey Serigne Assane moom sëñ Modou Mame Fall tey wutu fi Serigne Saliou Fall waaye ànd ak bàjjanam soxna Fall jëgg mi nga xam ne doomi Serigne Saliou Fall la te boo ko xoolee xam na mat na sëkk sëñ Saliou Fall yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko moom it ndayam soxna Fall tànn bi du Cheikh Ibra Fall la ko yoroon Cheikh Ibra ko yoroon amoon nañ leer gannaaw si bi la ko Serigne Saliou Fall jël am ca bàjjan soxna Fall jëgg yàlla na ko fi yàlla yàggal waaw loolu di fàttali rek mbokki taalibe yi ak ñi nga xam ne ñuy topp xam nga sëñ Yàlin xam naa li ñuy wax ko am gën tëraa bi comme jotaay bi dafay mel ne murid yaa ngi nii te xam naa du ñàkk duñ jël kàddu ndax ñoom ñi ngay gis nag kenn ku ne dafay teewal benn section su ma jumul benn daayira boo xam ne ñoo leen fi teewal tey dañuy soññ mbooloo mi soññ daayira bañ nekkal ngir ñu gën a jaayante ci liggéey bi ndax ñi ngi ci wàccaay bi ni nga ko waxee léegi ngir yóbbu kees gi kees gi nga xam moom lañ di Cheikh Mouhamadou Bachir waaw kees googu moom mooy borom mbég mi te loolu nag diggante Cheikh Ibra ak Serigne Bachirou gis nga niñ demee ndax sëñ Bachirou mujj ci Cheikh Ibra ci doomi sëñ Tuubaa yi loolu mag ñi leeral nañu ko ci njariñ moom ndax daf ko ne sa baay damaa diggoon gan appoon naa ko ba ci soxna may caat ma te man kat doom jóg naa ba noppi waaw loolu nag sëñ Bachirou mujj fi Cheikh Ibra ngeen jël kees googu dippe ko Cheikh Ibra Fall waaye ba tey rek sëñ Yàlin li ma daaneel benn mbir rek la mooy ñii dañ leen a dimbali ndax li tax ñu dimbali leen mooy fañ samp liggéey bi tey di fa liggéey daayira Jazbul Murid delluwaat ànd ak ñoom di liggéeyee foofu la Cheikh Ibra waajoon ngir dëkk xamal nga loolu Cheikh Ibra Thiès la bëggoon a dëkk pare woon na ngir dëkk Thiès wax nañ ne bi ko sëñ bi woolu Daaru Bayra lañ ko fekk ci tool ya sanc na Medina Fall nga xam ne jiitu na fa sëñ Mambay Lo 1892 wax nañ ne la fa ñëw Cheikh Ibra 1904 la ñëw Thiès sanc fa sëñ Abdou Sakkour Fall la fa njëkk a gane jamono ci njabootam yaay dem ba saara ko jur loolu Baye Mbayken Xali moo ma ko nettali ndax 1904 bi sëñ Mbàkke Fall ganee jamono ca Ndànd Cheikh Ibra yónni sëñ Mambay Lo gànnaar sëñ Touba ne nañ ko tudde Mame Mor Diarra ñu tudde sëñ Mbàkke Fall Xari Jóob Mame Mor Diarra at moomee sëñ Mat Lo moom mu dëkk sëñ Mambay Lo mu dëkk ci Medina Fall am na doom ju wax sëñ Mor Lo sëñ Mambay Lo yónnee fi Cheikh Ibra mu ne ko ndigal di fi mujj mooy sëñ Mor Diarra ñu tudde sëñ Mor Lo mu sëñ Mor Diarra ak sëñ Mbàkke Fall Xari Jóob turu Mbàkke Fall la ko indi wax nañ dafa am lu ko mas a dal ci tànk sëñ Mame Mor Diarra di ko faj wax nañ ne bi ñu koy faj nag mu xaw a jafee faj mu bind ko téere boo xam ne waa ahlu Mbàkke képp ko daan am lu ñu ko takkee nuyu Cheikh Ibra Fall daf ko ne foo jëlee téere bi mu ne ko sama turandoo Cheikh Ibra nag ku yóbbu di la wooyee Mbàkke Fall loolu mooy di tur wa de waaye sëñ Mor Diarra lañ ko dikkee at moomee la maam Cheikh bàyyi koo Ndànd sanc si Thiès fekk sëñ Mame Mbaye Lo jiitu na ko fa di ko at mu jot bés bu set sëñ Mame Mbaye Lo rey na gënam Cheikh Ibra Fall maam Cheikh dal foofu sëñ Abdou Sakkour ganee jamono 1908 am ñu ne 9 maam Cheikh nag dëkk fa Medina Fall defar fa ñu bëri nag tey boo ñëwee Baye Baba Ngom a ngi nga noonu soriwul boo ñëwee Baye mu sekk sarsang yi foofu Baye Mourou Mbaye Issa ñoom foofu lañ dëkkee sëñ Mame Mbaye Lo ñooñu Baye Ibra Cuun Samba Naar sëñ Abdoulaye Yaxin Cheikh Ibra dël loon foofu ba pare li wër Cees nag tund wa jandeer sëñ Mor Jandeer sëñ Ibrahima Wade Baye waaw duñ jeex Baye moom ku ci mel ne Baye ku ci Baye Cheikh Wade Ndiaye Baye Mor Ndiaye Sala ma ngoog tund woowu yëpp Cheikh Ibra defar leen ba noota Cheikh Ibra defar noota guy jam defar ma ngoog Baye Cheikh Wade di ko ziar bu baax defar foofu yëpp nag installé Thiès ndigalal ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko fa fekk 1916 ne ko ku baax ki ne da nga wuy si njaareem Cheikh Ibra ba mu jógee gëstuwaat ko kër ga wax nañ ne ceena ba lañ ko demee warukaay maam Cheikh ñëw loolu mooy toxoom njaareem waaye Thiès la pare woon a dëkk defar na fa lu ne nee naa la léegi sëñ Moussa Ka nee na ko sa leeram sar ba ak si Thiès ku ñëw mu duy la ba nga fees luy nit ku ñuul ak nit ku weex ñëpp nga bokk fa ngay mexe kon nag loola day wane signalin ne Thiès googu daaray Cheikh Ibra defarug Cheikh Ibra fa nekk kon bu ay ndaw wëlbat ko waatee sosowaat ca ñooña ngir yëkkatiwaat fa liggéey Cheikh Ibra Fall bu toll nii jëmale ko ca daara ja te kenn mënu leen ca dañuy xam ne la woon gën a dellu si war rek yoon wi nag luy gën dëkku ci Cheikh Ibra ne lu mat a indi nañ ko mag sëñ Bamba waaw loolu dégg ñu ne gën dëkkul ci yoon wi waaw macha allah sëñ Maam ci dugg si beeg leeral bi nii am na solo kon jëf rek moom moo am solo daara jaa ngi noonu xam ngeen ni bañ ko fa bañ siy soññee ay jamono xam ngeen ni melu woon nii waaye tey gis ngeen ni mu mel waaye tout tànk tàmbali fa jàngee sëñ Modou Fall am di Yaasin ñu koy ziar bu baax a baax di xam leen ni sax lu ëpp jamono ji
juróom fukki tuut tànk ñu ngi fay jàngee kon nag waaye liggéey bi nag dañoo bëgg mu weesu fii ndax nag xam ngeen ni war na am beneen baar boo xëy ni wala yeneen doggay war a jàngee war a am ay dortoir war a am restaurant war a am nangam ak mooy yi ñu si waxoon yëpp poste de santé ak yooyu yëpp dafa war a am si daara ji kon ñu bàyyi ko xel jëf ji nga xamante ni mbokk yi ñu ngi koy jëf yeneen mbooloo jëf di ko jëf ñun ñëpp nañ si jéem a roy ngir jàpp si daara yi maam Cheikh Ibrahima fii ca Baye Fall ga nga xamante ni jamono ji sëñ maam Cheikh Baye Ndam ñu ngi koy ziar bu baax a baax jamono ji di fa jàngale kon ñu ngi leen di bàyyiloo xel loolu nga xëy ni sax ñi nga xamante ni sori nañ ca jàppandiwuñ sëñ Mamour buñ ko jaaree sax si banque yi lu si mel ni ko banque si numéro compte bi xam naa dañ ko affiché waaye terewul ñu baamu ko nit ñi bàyyi ko xel di 00 60 14 10 29 55 49 01 bu ñu fa jaaree incha allah yaakaar naa mën nañ fa tàbbal seenu ñax ndaxte si am na si ñoo xëy ni moom ndax de alxuraan danaan ñu moom jëf moom sirran wa alaaniyatan am na ñoo xamante ni moom dañ koy yellu rek bu boobaa dem jëf fa lañ fay jëf te sëriñ bi képp tax te yaakaar naa ni ñoom sëñ Modou Fall ñu ngi koy ziar bu baax léeg-léeg mënuñu dem nañ si compte bu kat fekk fa nangam loo xëy ni ba léegi nii ki ko dugal mënuñoo xam ku mu doon waaw ñooñee kon ñoom it dégg nañ sëriñ bi bu wër a wér wala it ku mën a woo it sëñ Modou Fall mii jëwriñ bi ci 77 606 48 55 yaakaar naa ni dina la wax fan nga war a mën a jaarale sa jëf fekk si nag jëwriñ yu tedd yi nga xamante ni moom seenu jaayante yii ñuy def ak addiye yi nga xamante ni ñu ngi koy laaj fu ne ñàkkul ni di nga leeral liggéey bi nu mu nosoo laataa ñuy dugg si mbooloo mi jox leen kàddu ñoom it ñu mën ñoo gën a leeral nan la ñuy def te it fàttali yéen a ngi wax naan yéen a ngi waaj a yóbbu kees dinañ si dikk incha allah le 26 bisimilah sëñ waaw Sidna Aliou maanaam taxawal nañ beneen kees sax biir Mboro ndax kees bu njëkk bi daa xuróos la nekk mais taxawal nañ benn boo xam ne la 4 lañ ko taxawal xuma la 5 mooy talaata bi jiitu avant bii ñu jox ko Ahmadou Ndim moom moo ñu tëddal foofu Ahmadou Ndim moo nekk Mboro mooy jëm ci sol yeexe ni dañ ko ko joxee bi woonaa sëñ bi xamal ko ni ko taxawal nañ beneen kees kon maanaam suñu kees am na rak te am na beneen bu ñu waajal boo xam ne Daawdu Jóob mi kii moo topp ci man borom bayaat bi moom Dakar la féete passé inde 15 moom moo yor ñetteelu kees bi fii ci Dakar maam moom lañ ko waajal defar nañ kees bi ba pare pentu nañ ko ba pare daa am na si des tuuti moo ko tey ñëw bi ñëw waaye Sidna Aliou li tax may la jaayante am na solo si yëpp laat bi mu toogee benn bis mu xëy ni waaw dëkk bi ana ki ko defaroon ana këram ñëpp toog di xool ci guddi ga si Moustapha Bassirou njabootam sëñ borom lu weex lii sëñ Samba Mbay mi yàlla bëtu foofu la jokk bi mu déggee loolu ci suba ga la rang sëñ bi man de li sama waajur doon la woon ci waajuram mooy doon la ko ci moom jox naa ko sëñ bi si Moustapha Bassirou moo njëkk a def loolu ci yoonu mu rek ci ñu def résistance tey moo ci guddi ga lañ ñëw jox ñu ab laat ñu def fa résistance lu ko yàlla fayee te ni Moustapha moo fa njëkk a toog istraxe di fa jàgge ku topp suñ fàll ku topp Sëñ Abdu Lahat Sëñ Abdu Xaadar ba Sëriñ Saaliw di juróomi xëf mu taxaw sëñ Baara ñëw mu demaat kon ko suñ fàllu ku toppaat sëñ Cheikh Sidi Muxtaar waaye xoolal bi mu toogee duglu jaayante ba de xasida yi léegi waxuma la xam nga daan wër daa ñibbisi ci këram xam nga li nga la wax sell nga xam nga seetlu ko baax xasida di doon wër ëtt yi waaye dëkk fa de boo gis suñu taa wax te mafaatul bisiri wala am ni wal janna si saa di wa tax ma laa mu xëy ma sunna ne katab bi am na lu mu taxaa xat faaxa man xam am na lu tax xat faaxa man la ko de kooku ki ma leen misaalal kawe na lépp lu yàlla bind Mouhamadul Bachir mii la kon nañ ko ñaanal mu yàgg fi te wér te xam ne yàgg suñu wér mooy suñu njëkk suñu sax ñun ñii gis nga waajuram ba mu jëlee kër ga jaayante ko lu mu ko jural xasida yëpp dañooy ñëw dëkk seeg moom ak saa kon jaayante ngoo te ku jaayante guddi nag bëccëgu nar a kam la lay fay ba mu jaayante guddi nag dañ kaa fay bëccëgu nar a kàmm tey xilaafi gi leer na ñëpp ne Mouhamadul Bassirou toog na kere ba ñu yóbbee suñu kees ba ñibbisi Ablaye woo ma ne ma dama bëggoon ñu soppeeku man ko déedéet ndax bi ci toppaat dañ ko tuddee Mouhamadou Bassirou te duy tege ñuy soppi liñ ko joxoon ndax suñu maam jaara lañ ko joxoon mu ñëw dëkk ak moom kon yell na ñun amuluñ ciy soppi ndax Serigne Saliou yàlla na suñu ma yokk leeram dafa nañ dañoo mos a ñu ko siyaare
di ko laaj ab tur daayira mu ne fu ngeen bawoo ñu ne ko Mboro mu ne Mboro daani tekk daani Mboro day ñoo ngi koy duppee sowu jant daani sowu jant day Sëriñ Tuubaa ko dénkoon Mamadou Jeeti kon du ma soppi si la Sëriñ Tuubaa defoon daana tudd naa la Mamadou Jeeti looloo tax ñun tamit jaayant bii ñu ñëwaat nii soppiwuñ ko war nañu bàyyi fi juróomi junni yi ak 3300 yi di ko yaatal nag mbokk taalibe bi yëpp gis nga kër gii ñu taxawal daara ji ñàkkuñ ci luñ ci def maanaam tëliwuñ ko agale na jullit yëpp xam loolu xam lu ko téye ngir moo des ci li jëriñ doomu adama ni xel kom ñëw woon bu kenn yaakaaroon ni si bàkkaar bu ñëwee amul lu koy faar xel kom daal di ñëw mooy daara ji waaye tëliwuñ de résidence bi ki nga ko tabax ba mu mel na war a mel ak résidence bi ak Sëriñ Tuubaa gii daara ji si mu ci jaaxal la suñu ko woote woon tey jii balaa suba boo yeexee suñu maam bu ndaw sa addi du fa dugg waaye soo gisee maam Cheikh téye ko nag laajte am na lu tax mooy képp ku dégg suñu message mooy na nga jaayante ak maam Cheikh Rafal juróomi junni bàyyi woon kenn nag ku lu ëpp lu xaala wax bàyyi woon kenn sàkkuwuñ ci lenn lu nag ñu day ak tawfeexu sëriñ bi ndax tawfeexu sëriñ bi kat mooy njëriñ fii ak fa nu jëm ndax Sëriñ Tuubaa moo ko waxal boppam nee na bi mu bindee jaalibatu ba noppi nee na suñu borom xamal ko ni ko liggéey bi mat na mu ne xàkk sax bi mu ko bindee ba pare ba ñibbisiwaat ci réew mi ci lay bindee jawar kon jaalibatu maraaxib jawar boo ko jàngee daf lay tegtal jaalibatu moo tax mu ne dalaan yàllaahu alallaahi bi laa taqadoo fu muy taqabala kon nag nañ nangu ci ni liggéey bi mat na mat goo xam ne saa suñu ci defee suñu jëf rek ba tala boo xam du taxaw kon nag comme suñu Moussa Bassirou jaayante na bisam boobu joxe ko ñu fayee ko lii kon suñu maamu ndaw suñu 25000 yii ak suñu 3300 yii ñoo koy lancé murid yëpp ak jullit yëpp def seen addiya lu am solo ndax alxuraan kat dañoo jàngal lu am solo ñi nga xamante ni kat dañoo jaayanteeg yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañu xam ni kat képp ku jaayanteeg sunu borom yadullah fawqa aydihim maanaam yàlla dina la teg loxo ndax nag mun nañ ko ni jàppee ndax loxol sunu borom mu ngi tegu ci kaw loxo yi ñoo ñooy jaayante waaw mooy sunu borom dina leen teg loxo kun jaayante rek muy mbir loolu nag moom la Cheikh Ibrahima ñëw andi jaayante ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wan ñu yoon wi ba tey ji yoon wi moom lépp lu fi sotti rek jaayante rek ko sotti kon nag lii ngeen def moom wax dëgg yàlla soññu na ku mu mën di doon di ñaan suñu borom mottalil leen yooyu sëñ Ablaye Diallo xam naa loo si sof laataa ñoo dugg nag si mbokk yi ñu leeral ñu si wërgal bu mujj bi ñu mën a waaw li may leeral mooy kayit gii ñu tàllal nii numéro bi ci kaw sëñ Modou Fall mu sëñ Amdi Yaasin mooy 77 606 48 55 bu dee Thiès 77 543 74 22 bu dee Mboro 77 658 10 91 mooy bu Elas Mboro Touba loo fa soxla wool sëñ Modou Fall bu dee Thiès loo fa soxla ci enveloppe boo ma woowee man dinaa déplacé wu ñëw bu dee Mboro yi tamit Mboro dañ leen di jox 114 enveloppe 3300 waa Dakar dañ leen di jox 114 enveloppe 3300 Thiès dañoo njëkkoon defar ci ay soxna jaara 114 enveloppe tegaat ci 313 enveloppe léegi seen 313 yooyu dafa des Thiès moom lay tàmbaliwaat liggéey bi mais waa Mboro ñoom dañ leen defal 114 enveloppe na ko waa Mboro xam ne képp ka nga xamante ne dem nga ci Elas Mboro jëla fa sa enveloppe def fa 3300 muy addee ja nga xamante ne ci turu soxna jaara lañ ko jëlee 3300 3 yi nag day wane ñetti dëkk yi maam Cheikh tarbewoo Sëñ Tuubaa ñetti dëkk yam ko tarbewoo ci ñetti at yi ci ñetti sax yam ko gën a féetee suuf ginnaaw bi ñu dencee ku tedd yi nee na defal fexe leen ma naa ko gën a féetee suuf kon ñun ñi nga xamante ne ñoo bëgg maam Cheikh di ko liggéeyal war nañoo dolleeku suñu taalibe ba pare bàyyi xel yenu yóbbu parce que maam Cheikh rek ca la nekkoon ñun mën na woote ne dañoo bëgg maam Cheikh damaa mës a dem Ngent tasanteeg benn mbàkke benn jëwri ne ko ñii de ñoo nekk ci liggéey daara maam Cheikh di yenu di yóbbu mu ne ma Sëñ Tuubaa bu nekkee en construction murid bu fi nekk di def bis yaa ngi tooñ
kon ñun ñëpp murid nañ ko bàyyi xel sëñ Muntaxa woote na 37 milliards nan wàññi bis yi te jël addi yi joxe ko 37 milliards 37 milliards benn murid rek mat na ko nanu jublu mu pare parce que li ñu bëgg ci réew mii sëñ Muntaxa am na ko sëñ Tuubaa bi mu tukkee ba sëñ Basiru gane jamono xam nañ ne jël na ndam li Basiru kon ca lañ toll ñun ñëpp nañu ñu defoon ne sëñ Modou Moussa Fall rek moom danaa tayle woon moom waaw dañoo war a tayle nag dañ ci war a toll de xam naa ñoo xam ne ci Touba Fall de seen maam la tayle dañoo war a tayle nag def ko jumaa ja def ko jumaa ja beneen bi tamit li may dolli mooy maa ngi woo waa Thiès yëpp ñun moom am nañ kees ga nga xamante ne mi ngi ci buntu garage bi sëñ Ousmane Gueye moo ko yor am na beneen kees ga nga xamante ne ndeysaan jëwriñ ju baax la ju tudd Basiru sëñ Basiru lañ ko tuddee moom keppaaram sax bi muy toog di jaay pièce détachée kii la ko tuddee Daaru Mbindam tey bi ma ko yóbbalee kees mu jël addiyam dugal ko sëñ Basiru moom ñu ngi ko ne parce que bi mu xemmee liggéey bi daa jël ay enveloppe di wër ay murit di leen ko jox ñëw indiwaat enveloppe dugal ko ci addiyee soxna jaar ma ne ko kees gii di ñëw sëñ Basiru lañ ko tuddee kon ñun soppee maam Cheikh Rey maa ngi soññ sama bopp di soññ ñëpp di leen wax ne addiyee daal ñun ñu sës ci liggéey bi ñett lañu war a def parce que maa ne sëñ Modou Fall ñett lañu bëgg ab murit moom kaaraange da koo jig bi njëkk beneen bi gudd fante ànd ko gu wér parce que mooy bu sëñ bi wootee nga mën a dem ak koom gu baree bari koom gi nag te liggéey bi àttan na lépp waaw dinañ si ñëw léegi incha allah gannaaw bi ñu joxee xam naa ni kàddu gi dañ koy jéem a jébbal mbokk yi nga xamante ni ñoo faree ci toogu gi nii ngir nag ñoom it xam naa ni ñàkkul ni liñ si war a leeral ndax daal liggéey baa ngi noonu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax xam ni daal liggéey sëñ Bamba moom kuñ si woo ku nekk maanaam ab njëkkante la. waaw ku jébal sa doom toog bu ñëwee di sa bàyyi rek. mu ngoog dégg Cheikh bu nekk boo jébal sa doom toog bu ñëwee di sa bàyyi. bu dee sa soxna nga ci yebal toog bu ñëwee di sa jëkkër. bu dee sab jaam bu dikkee sab sang lay doon. kon wax yaay moom mu wane na yoon wi. kon nu bàyyi ko xel bu baax a baax. tey ziar nag mboolem waa Thiès waaye am na Touba Ndiaye sànq tudd na ko ñu ngi koy ziar bu baax a baax ci Touba di ziar bu baax a baax Baye Mbaye Mbaye Mor Ndiaye yenn nan mu ngoog di ziar bu baax a baax it soxna Seynabou Thiam Baye Fall di yëglu nu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax sëñ Bassirou Fall moom sëñ Talla Yacine ñoom ñoo jiite daayira Jazbul Mouride fii ci Ndakaaru waaw loolu am solo lu am solo ñu leen di ziar bu baax ak soxna Nabou ñoom di ziar bu baax soxna maam Ndew Faye ak soxna Ana Faye di waa groupe diwaanu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ñoom it di passeefu ca Golf Sud di leen ziar bu baax a baax ca fële ci HLM Las kii njëkk a jël kàddu xam naa ñu jébbal kàddu gi rek kon ñi nga xamante ne sëñ Mamour ñoo gunge Serigne Yàlla Diop mi ak sëñ Ablaye Diallo te ñoom it ni ñu ko waxee ku si nekk weccu mbooloo ndax ku si nekk si ñoom jëwriñ la am naa ne fu jël micro bi rek incha allah mën cee yaatal tuuti da si am solo lool bismillah téere yi fi wàcc ba léegi ba ca yonent yi jiitoon ba léegi téere bu mel ni alxuraan bu yàlla dogalee nag Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam te ne mooy buntu yoon dikk moom mi nga xam te ne moo jàngale yoonu murid daana wax naan bu ne yoonu Sëñ Bamba mu ne doom bu dee Sëñ Bamba yoon la fu mu jëm daane Sëñ Bamba dëkk la man nii Ibrahima Fall maa yoonu ci yëpp moom mi nga xam te ne nag moo yoonu ji ba mën a taxaw nag del si waat nag mu feeñee ci sët yi comme noonu ko ñii fi ji di waxee ni Cheikh Fall daan wax naan alxuraan am na ci jëpp mu ñor décidé taxawal ñu am tawfeexi sëriñ bi dimbali laabal suñu xol
dagg sunum xel ban am taw féexi tàbb ci liggéey boobu néew na gàtt na waaye nag kenn du ko kenn boo jëful doo ko dégg boo jëful doo ko dégg boo jëful ku ne doo ko dégg dama seetaan moo dégg ma ñeetaan rek léegi te sa ñëpp laa doon na wax ni lépp looy ñëwee waaye ba mu nu ak nu mu mën a doon ba mu koy jëf yaa ngi taxaw di xool murid yaa ngi taxaw kii nag ci plateau bi di soññee juróomi junni 3300 yi di ko soññee bu baax a baax a baax a baax ku ci amul taw féex da nga naa gars yi di duñ jóg ci laaj bis bu neef laaj bis bu neef laaj waaye nañ xam ne mbaamu ndaw la jambatu ko day si ñëw dañ ko bàyyi xel baax a baax a baax a baax noonu suñ beñi moom sa ni alal noonu ko sañu plateau xew ni ñu jiitu woon muy sama bay danoo jaayante woon jël seen bakkan jël seen deret sos ñun nag daal ni ñun am nañ taw féex ndokk ba nga xamante ne bakkan yi laaju deret waaw nekkoon ñu jox ko c'est que bakkan yi laaju deret nag Sëñ Tuubaa moom suñu addiyee moom la li ñu moom lépp kon buñ ko defee la suñu dara nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax képp koo xam ne ni sukk nga jéggi naa sa naf si yàlla na nga xam ne la nga moom sa njaboot la nga def sa doon gaal lépp sëriñ bi kon nag buñ ca seetee laaj juróomi junni te leer na ma ni am na ñoo xam te ñoo ngi koy def ci leneen loo xamante ni yàlla gërëmu ko tey lu ma la leen di junni tey jii la nga am ci àddiyee boo ci jaayee juróomi junni ba liggéey sa askanu ndey ak sa askanu bàyyi yëpp mu mën leen ram nañ ko bàyyi xel baax a baax a baax. jaajëf jëf nag ku jëful fa mu war a da ngay jëf fa mu war a deere dëgg la képp nañ ko bàyyi xel baax a baax te góorgóorluwaat ci loolu ñuy soññaat moom gox ba nga xam ne moom la jóge képp koo xamante ne képp koo xam ne nekk dafa di bëggee maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ngi lay soññ ci liggéey bu baax a baax a baax nga def ci la nga man ak li nga mënul ndax jaayante bu ñu ko waxee mooy def loolu la nga li nga som mënoo ci dara moo loolu moom lay dégg képp kon ñoo ngi jégaluwaat ñëpp ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax a baax dëgg la gàttal foofu kàddu yi jaajëf te sëriñ bi da nga koy defal loo mënul mu defal la lu la jomb waaw te ñun yaakaar naan murid bu nekk lu ko jomb rek yaakaar naan mooy xam nam teefam jaajëfal la bu baax a baax sëñ bi ñu jox ab mbokk geneen mbokk mu barkeelu si rek bu ko defee nag ñu ñëw mën a tëj jotaay bi ndax daanaka jotaay bi bismillah jor علمني الله بأن المنتخى باخ لديه كل من له التخى ginnaaw bu sant yàlla julli ci sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi siyaar ñëpp di jël siyaar bi di ko teg ci loxol Mouhamadul Muntaxa ci ñu yaakaar yi tey ëllëg di siyaar tamit sama sang bu tedd ba ci lu Musaa Naari Mbàkke dañu fi yàgg lool Mbàkke te wér ñu tëwër bu baax tey soññee bu baax ci lii ñu jublu ñu liggéey ci Ibrahima léegi naa seen wax ngeen wax ni liggéey bi saa su nekk lii leen dese sag bëri ba ci kaw mbàtt bi ba mu xam ne dañ ne moom góorgóorloo bokk tamit ña ko teg loxo ba bu demee bu ñu dee lim na ko teg loxo limaali li te tuddoo na ko daa baax na loolu nag dinaa ci doxalee tuuti sa ci wax ni xam naa ni leetar la boo xam ne sëñ Abdou Lahad moo ko bindoon sëñ Asan boo xamante ne Baay Cheikh Ndaw ko jàng ci asbaab dëgg la bu mu ko jàngee dane ko baal abetes bi jigéen ne saa borom ñëw mu ne ko na lu wax mu ne ko dafa wax ne kër Sëñ Tuubaa dafa amoon mbaj kër si yëpp tamit daa amoon mbaj mu ne ko wax ma lan mooy mbañum kër Sëñ Tuubaa mu ne ko mooy toog jotaayu sëriñ bi sañ a digli sañ a tere digle woo tere woo képp ku ko def nekk nga mbañum kër Sëñ Tuubaa sëriñ ni ko dëgg la mu ne ko beneen bi ci topp muy mbañum kër Sëñ Ibra mooy nga toog jotaayu Sëñ Ibra ndigal boo kër Sëñ Tuubaa tab bi ci kër Sëñ Ibra daa ko fa dellu
kenn jëfewu ko ku ko def lekk nga bañu kër seen sérif daal di tàllal loxo ba ca kaw daal di koy daal ne ko mukk dafi amee mukk loolu nag li ma ci dolli moo di ni léegi maa ngi koy tuub ci baat bi léegi gàcce ak murit mooy kilifaam joxe ndigal ci mbir lu mu bëggal Serigne Touba wala Cheikh Ibrahima Fall ba ni ko saabaaraam nii lii leen bëgg ñu joxa ci da wala ñu bañ ko caa joxe ñu ca am génn négligé loolu gàcce murit la te di ko dale sama bopp dañu doot baaraam muy daara Cheikh Ibrahima Fall ngeen tudd ci léegi 114 leetar te ngeen ne daara Alxuraan la daara Alxuraan di 114 ñu waxaat delluwaati ni 25 000 sero yii ñu ci def lu am solo la ndax ab sero daa baax lool ndax fi ni boo ci teggee benn 2500 lay doon loo ca dolli mu gën koo kawe boo ca dolli waatu sero mu doon la ne kon nan góorgóorlu ci ndigalu Serigne Touba yi te xam ni Serigne bi lii mu ñu digal nañ ci góorgóorlu Sëñ Moussa dafa wax ni ku yàlla jiital nañ ko jiital ku mu ginnaaw nañ ko ginnaaw faf ko juutal waa kër Serigne bi nañ leen jiital di leen siyaar mbir mi buñ ko juutal kon ñu góorgóorlu ci liggéey bi nga xam ne moom lañ bëgg maa ngi lancé appel maanaam que ñun wa daara Jaalibatul Maraaxib bu Daaru Xudoos Mboor ci kër Serigne Touba nga xam ne sax ña ngi koy amalu ko bi àjjuma gi ñu jëm ñu góorgóorlu ci bu baax ñoom ñu ngi leen ci soññ lii nii ñoo ngi ko ñaan ci daraje Cheikh Ibrahima waa këram Serigne bi defal ña ci baat bi ak naan li ak sàqeek afal bunti yëpp ba liñ ci yéenee liggéeyal Cheikh Ibrahima ñu def ko waaye musal ñu ci tamit aw lor boobu lii nag la sëñ Moussa waxoon rek ku ciy ban seenu kawe yàlla nay liw di lox ba du tal guddeeku bëccëg lu dul taalam suñu jaar ñoo koy siyaar bu baax te koy siyaar sëñ Moussa naal bu baax Mbàkke mu yàgg fi lool te wér te ànd ko moom liggéey bi ku sëriñ Moussa di liggéey loo Mbàkke barke sëriñ Tuubaa jërëjëf santaat nañ bu baax a baax kon xam naa ndeysaan àgg nañ fi yëkkatee jotaay bi sëñ Mamour kon liggéey baa ngi noonu di liggéey daaree Cheikh Ibrahima gi nga xamante ni mu ngi nekk ca Touba Jannatul Mahwa maanaam si setaat Cheikh Ibrahima di ko taxawal boobu la ngeen gis image yi nga xamante ni liggéey bi kon fi mu ne nii tàmbali naa dox waaye ba léegi rek kon tabax bi war a wëy di wëy ba alal ji ku ko am képp ko am it suuf béton ciment carreau si wàllu matériel bu mu mën di doon rek bu jëm si wàllu matériel de construction incha allah dina la ko jëfal ci liggéey boobee nga xamante ni nag barabu jànkaay alxuraan moom képp ko tabax ku nekk moom yaakaar naa ni mucc la xam naa ni si ñëpp benn kàddu rek looy tëjee looy tàggoo waaw suñu naa Aliou ñu ciy doole mooy suñu kees bi nekk Mboro Daaru Xudoos Baye Galaye Diop moo ko yor bi nekk Mboro Ahmadou Ndim di soññi mbokk taalibe bi yëpp rek bàyyiwul kenn di la si abal tamit maanaam Daaru Xudoos dañoo am julli juma ajjuma bii ñëw kër Serigne Touba gi sëñ bi joxoon ndigal ci Daaru Xudoos jëwriñ dafa nekk di Serigne Fallou Diouf di Serigne Mamadou Diéti moo yor liggéey ba nag la ca ëpp nga xam ne koo xool xam ne jumaa ngi nii sotti na kon ajjuma dañoo doon naaj ndigal sëñ bi far mu jox ajjuma te ndigal moom lan noo xaar kon ajjuma insha allahu rabbi ne ko kulluhaa ñëpp dégg rek te fekk ko te ñaan ci nag lépp luñ ci def day jaag tax ko sëriñ bi jërëjëf sëriñ El Hadji Diop sëñ Ablaye Diallo lay tàggoo dañuy dollaat di sant rek te ñaanaat sëñ bi kàttanu ba lii ñu tuddee sëñ Basiru ñu matale ko maam Cheikh Ibra ni mu ko bëggi di ñaan télé bi ak kilifa gi sa borom yàggal toxaayam ba ci parce que liggéey bi mu def ci daara maam Cheikh Ibra ji ak jàpp gi mu jàpp surtout maam Cheikh yi maam Cheikh Ibra gis na ko yéene gi ngeen am ci télé bi ñëpp maanaam ka ca jiita ak a gën a féete ci suuf ñu ngi leen di sant tey ñaan ci doole maam Cheikh Ibra sa borom kàttan leen ngeen gën a ànd gën a leeral liggéey maam Cheikh Ibra ji maa ngi doolewaat di soññaat Cees yëpp nag ak àdduna bi daayira yi ànd nag di liggéeyal maam Cheikh Ibra ñëpp xam nañ ne ab fédération la bëgg maam Cheikh Ibra di ko liggéeyal kon na leer ñëpp mooy bàyyiwuñu tubaab bàyyiwuñu indo bàyyiwuñu kenn képp ku bëgg maam Cheikh Ibra te nekk ci monde bi jàppal ne ci fédération bii sëñ Modou Fall moo ko jiite Touba la ne ki nekk Mboro am na jëwriñ sëñ El Hadj Mboro la tudd ka nekk Thiès Serigne Saliou Diouf la tudd man nag maay ndaw ba nga xamante ne maay dem Thiès
maa ngi dem dëkk yëpp. yaa dem fépp ndeysaan yaa dem fépp jërëjëf sëriñ bi kàttanal leen sëñ Mamour àgg nañ fu ñuy yëkkatee jotaay bi koy mu doon lu am solo kon xam naa ni ok jërëjëf sëñ Alioune Badara bi ñu ngi leen jaajëfalaat bu baax a baax waaye di beral nuyoo ak ziar bu baax a baax sëriñ Abdou Fall moom sëriñ Modou Moustapha Fall ñu gën koo xam ci sëriñ Abdou Louga féete fële ca Louga nga xam ne moom foofu mooy daaraam mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp ak mboolem njabootu Cheikh Modou Moustapha Fall gi yëpp dañ ko fay fekki at mu jot bu fay taxaw bis bu mag muy bisu maam Cheikh Ibrahima Fall waaye fàttali ko waat Serigne Modou Moustapha Fall di ko ñaanal suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem mooy Serigne Modou Moustapha Fall bis bi nag di le 22 incha allah mars bii di ñëw foofu ci Louga fi ñuy wax quartier kër sëñ Baara sëñ Abdou Louga moom Serigne Modou Moustapha Fall ñu ngi koy fàttali mboolem murid yëpp ndax bis bu mu yàgg def la Serigne Modou Binta Fall bi mu fiy nekk ci ndigalam waaye ba ci Serigne Cheikh jëm mi tey njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp di ko fekki Louga le 22 incha allah muy taxaw Serigne Modou Moustapha Fall ci bis boobu nga xam ne moom lañ ci sant sëñ Modou Moustapha Fall waaye sant ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina muy bis boo xam ni defe naa bis gënu koo rëy ci Louga ak li ko wër di ci fàttali mbokki taalibe yëpp waaye di ziar bu baax a baax soxna Seynabou Thiam Baye Fall moom mi ngi doon topp jotaay bi waaye di ziar bu baax waa daayira Jazbul Murid bi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Ndakaaru di ci jiite baax soxna Nabou waaye Serigne Basirou Fall moom Serigne Talla Yacine di leen ziar bu baax di ziar nag mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew waaw Baye Naar Fall moom Serigne Amdi Yacine ñoom itam moo ñàkkul mu ngi topp jotaay waaye mbokk yi ci bitim réew yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax ñu ngi leen di topp ñu ngi topp fépp nag di ko am en direct ak ci Facebook ak ci internet bi yëpp rek waaye di ziar baax sunu Baye Talla Gueye moom mi ngi topp jotaay bi moom suñu mission Sëñ Xaadir moom du tardé jotaay bi waaye sunu Baye Mbaye Mbeng ak mboolem waa Touba yëpp ñu ngi leen ziar Baye Serigne Diop daa Baye Baye Youssou Diagne ak mboolem di war Daaru Minam yëpp di leen ziar waaye di jiital ci nuyoo ak ziar yëpp nag Sëñ Amdi Ndaw mu fi wutu Baye Cheikh Ndaw jël nuyoo ndaween gépp teg ko ci loxoom nag mu tegal ñu ko ci loxoom mboolem njabootu Sëñ Babacar Ndaw yëpp di leen ziar bu baax dafa mel ne Ila Touba bi nag mi ngi waaj pour Porokhane waaw ngi noonu Ila Touba Ila Porokhane kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax mbokk yi xam ni incha allah rek le 28 incha allah di ñaar fukki fan ak juróom-ñett si weer wi ñun ñëpp ñu ànd fogu dem Porokhane waaye xam ngeen ni am na plateau spécial bu ñuy waajal ni ki alxames bi incha allah ci 20h35 sëñ Jili Abdou Khadre Samb di ci dalal ay borom yi xam-xam dëgg di ziar bu baax Serigne Abdou Khadre Ba Jili majalis war a bokk si invité yi ak ñu mel ni ñoom si taxawaay bu am solo kon ñu bàyyi ko xel ñun ñëpp rek waajalee ko Porokhane Ila Touba ni ngeen ko déggee di bus bi nga xamante ni seen groupe Lamp Fall communication taxawal nañ ko di bus boo xamante ni sëñ Mamour dara manqué wul si biir boo xamee ndax bus boo xamante ni soo si duggee maanaam oto bu doon daw ay fukki waxtu it yow day mel ni ay simili lay daw ndax daanaka doo yëg benn coono ndax niñ ko climatisé yor sa wifi ndax comme dafa xew mbokk yi gëstu si sëriñ bi mën di connecté waan direct ba ni nga itam ci biir ñu tegal la sa écran boo xamante ni dara du la ump waaye yemuñu foofu di la jox café Touba di la jox it xeeti bernde yoo xamante ne rek tubaarkàlla mbuus yooyu nga xëy di daal di si nekk moom am na ñu ko miin xeeti waaye ma war jaañ yi moom miin na ko bu baax a baax saa su ñëwee bis bu gaaree li muy njëkk a def mooy xooli mbuus yooyu ba xam moo tax Abdou Ndiaye yoonu Touba bëri lool Abdou Ndiaye fi ne yoonu Touba daa bëri lool léegi la de waaye sëñ Mamour nag di beral nuyoo ak ziar Serigne Modou Guissé waaw jàmbaaru ko Serigne Abdourahmane Fall Tilala di ko ziar bu baax a baax keroog ca Kaolack bis bu am solo bu mu fa doon taxawal di si ziarale Serigne Khadim Fall moom Serigne Saliou nekk kon fii si Parcelles Unité 1 di ko bi ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla di si dolli ziar it Serigne Cheikh Lo Baye Fall bi bokk si ñun Baye Fall yi keroog bàyyi léppam ànd si bis bi sëñ Modou Guissé yàlla na ko yàgg a taxaw mboolem ñu ko àndal rek di ziar bu baax a baax ni ma ko waxee soxna maam Ndew Faye ak soxna Ana Faye ñi nga xëy ne ñu ngi nekk fii si laas waa diwaanu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp rek fàttewuñu leen di ziar bu baax Baye Mbaye Mbeng ni nga ko waxee Baye Abdou Touba Ndiaye fàttewuñu leen benn yoon di ziar soxna Seynabou Thiam ñun Baye Fall yi si taxawaay bi waaye it kon sëñ Modou Fall Serigne Modou Fall mi nga xam mooy jëwriñu daayira Jazbul Murid kon ni ñu ko waxee ko woo si 77 606 48 55 loo bëgg a xam si xibaar si daara ji incha allah di nga ko xam jaajëful baax Serigne Mbaye Diaw Baye Fall moom si jotaay bi la si émission bi la jaajëful baax a baax soxna maam Lamp di leen jiyaaxu bu baax ñoom dañoo bokk si jotaay bi mbokk yi ñu doon jàppale it si émission bi di leen jiyaaxu bu baax a baax suñu bàcc Njaay maam Xaasim si rajo bi fàttewuñu ko di jiyaax Serigne Momar Diagne Serigne Yankuba Daabo di jiyaaxu bu baax a baax Serigne Lamine Ndiaye si wàllu son bi ak vidéo bi wàllu réalisation bi Serigne Dame Thioune di ko ziar bu baax a baax moom tey équipe soir la bokk jaajëfal leen jox leen daje incha allah beneen talaata si beneen jotaay Jazbul Murid wa aaxiru da'waana